Gis ki sape commande fa jafé limnan raw ci xalay metti sen xol bude dem hitasum balax dem na trace solo class ba rapport yi sagante gembe jol bu may fifa la bindale son flip like ko bo souf sa gel man la pepe malaisar la bu revelo do mo boje sa yaay bu sañon mo jur samba posi ay wa ndaysan ay wa lu amul la monul am bi yow tan yaay gene sam bac li jentil sa bop bu ma topato encaisser cachet passeport benge tampon xasta xul ma yakou ma yak khas gel ci sou sen cheri ma sen do xelu professeur Casa de Papel, y'a concert fait du con, yes, no New York. Yes, on the drug cut, yes. Pour my emo, you my saga, si net. My hero, you bug my nap. You go, my police on snap. Ndachte, one air light F. Solo class, bon ice. Yere, all of South, mon ice. Wow, bon sainte, rumo punta. Anke, man, bon sainte, rumo punta. Wow, wow, ndachte, lunyo def, mon ice. Solo class, mon ice. Harmonize wa wun sanse du contact anke ñun buñu sanse dañuy contact wa wa ya tama sama son de wax comme jarena dekk la suñ ciossaan xolu du jaay ak v5 fay serena buñ fi nekkon contant maxi étoile game ben star la am